nit ki la capacité d'écoute boo koy permettre mu nekk nit. ba pare day am benn paix intérieure bu koy jox nit bu mën a déglu nit il faut que mu tàggat boppam ci calme. ci calme xam nga dafa am benn philosophe bu doon wax naan nit ki riche spirituellement. nee na wéetaay la solitude. apporte l'homme riche spirituellement ñaari mbir ñu ne ko yan mu ne l'un c'est de ne pas être avec les autres et l'autre c'est d'être avec soi-même d'être seul quoi. c'est-à-dire le fait d'être gis ni ci yàlla yi daan dëgg di wéet. nga wéet ak sa bopp yow kese toog sa toogaay bopp wéet ak sa bopp dafa lay permettre nga mën a jàngat nga mën a gis mais nit ki riche spirituellement daf koy soxla. moo tax ki nga xamante ni si nag amul capacité d'écoute. amul richesse du am richesse intellectuelle. du am richesse spirituelle. maanaam du mën a dunde boppam du mën a dund ci boppam ci yëg-yëgam du mën a dund ci yëg-yëgam. effectivement sentiment yi muy yëg-yëg yi muy am ci yàlla di xalaat yi muy am di ko sourire loo mu koy wéttali xalaati boppam di ko wéttali est-ce que gis nga say xalaati bopp di la wéttali. say xalaati bopp di la sourire loo. say xalaati bopp di la apporter la joie. parce que en réalité. xol mooy déglu parce que xol mooy comprendre. xol mooy comprendre. xam nga yonent bi yàlla yónnee ci moom Jibril. mu dikk ni ko iqra. yonent bi dafa déglu. parce que iqra bi nga ko doon forcé. du jàng bi mais déglu bi. déglu li muy jàng. parce que tant que dégluwul du comprendre. te moom booba il était perturbé agacé. jaxasoo na tiit na parce que li mu gis xamul lan la. li dépassé na la borne donc moom il n'écoute pas. moo tax Jibril ni ko iqra jàngal mais déglul li may jàng déglul li may wax déglul li nga war a comprendre ci sa xol. parce que boo ko teewluwul ci sa xol doo comprendre yàlla moo tax mu ne ko iqra jàngal mais boobu déglul mu ne ko man mënuma jàng du ma jàng mu forcé ko iqra jàngal. mu ne ko man mënuma jàng kon wàccee na benn étape. mu forcé ko iqra jàngal mu soog a laaj lu may jàng kon ouverture am na ubbeeku na ci déglu léegi lan ay jàng kon léegi il est prêt à écouter et à entendre. pare na pour déglu pare na pour dégg foofu nag buñ ko joxee yàlla. dana mën a dégg yàlla ndax yàlla nag du wax ak ku ko dégluwul. yàlla am na fulla ju toll ni du wax ak ku ko dégluwul. boo ko dégluwul li muy wax doo ci dégg dara. dëgg la. moo tax déglu mooy li nga xam ni mooy tax nit mën a gis dëgg mën a xam yàlla. moo tax yàlla nag wa iza quriya al-qur'anu fastami'u lahu bu ñu jàngee alquran déglu leen. fa ansitu te ngeen ànd ak teewlu. teewlu boobu tekk googu teewlu. du rek ni tekk ba ñu yëngatu. teewlu mooy tam-tamal baat yi muy wax lan la. continue baat yi lu mu ëmb. kii wax nga déglu continue wax ci lan la tolloon baat yi tolloon parce que waxu nit ak waxu yàlla dafa am différence. effectivement nit dina def amalgame ci mots yi muy utiliser ci termes yi muy utiliser fekk tolluwul objectif wax bi tolluwul noonu. mais mën na utiliser baat yoo xam ne amul contrôle ci tolluwaay li muy wax ak baat bi mu utiliser est-ce que dégg nga wax ji. maanaam ki ni sa doom boo ko defee tey danaa la dóor ba nga dee baat bi mu wax ëpp na ak intention kon moom li mu wax ak li mu nar a jëf tolloowul. mooy rek boo ko defee dinaa la dóor yu metti loolu rek la bëgg a wax. mais li mu wax bokkut ak li muy def bu doom ji defee dara bu ko dóorul ba mu dee wax na lu dul dëgg parce que dañu ko dinaa la dóor ba nga dee. fekk na du loolu mooy intention. fekk loolu mooy intention mooy dinaa la dóor yu metti dëgg la yàlla nag bu waxee moom baat yi ni mu toll noonu la wax ji toll. bu laa dama lay dóor ba nga dee moom da lay dóor ba nga dee. parce que li mu wax moo tolloog intention. dëgg la. moo tax kon dafay laaj bu yàlla di wax. nga déglu ko gis nga ci droit les mots sont tellement importants baat yi ngeen di utiliser dafa am sens. moo tax ci droit ak ci loi dañuy déglu lan ngeen wax qu'est-ce que vous avez écrit loo bind pour ñu bañ ay modification baat moo tax da ngay wax dara ñun la bind ko. parce que mën naa wax dara ma ñëw modifier baat bi ni waxewu ma ko nii li mais bind ko mooy amul erreur juumoo ci baat bi terme bi nga utiliser ñu xam ko tolluwaay baat bi nga wax. effectivement. gis nga ñaari gaa yooyu tukki woon tasanteeg Alioune Abi Talib noonu werante ci mburu ma dama koy tënk loolu mu gàtt parce que nga jul saa bi ñu ñëwee di polémique Alioune daf ne wax leen ma nu ngeen waxee xam lu tax mu wax loolu. dafa bëgg a xam ba xam ci nan lay àttee en fonction ki wax li mu wax ñu ne waa ji daf ni juróom-ñaar dërëm yi da leen ko jox ni leen sama wàll ci mburu
néewul may naa leen juróom-ñaar dërëm. daf ni sama wàll ci mburu mi. dëgg la Aliou ne kon waa ji mayewul dafa fay. gis nga dëgg la. bu nu waa ji woon may naa leen juróom-ñaar dërëm yi kon dañuy séddoo ci digg bi ndax may la mais bu nee fay naa nag léegi ku nekk da ngay jël lay sa àq. jox ko lii àqam. jox ko li àqam. est-ce que moo tax c'est tellement important. wax baat yi tolluwaay yi moo tax bu nit di déglu yàlla. day déglu baat yi ni mu toll. tolluwaay baat da nga koy déglu attentivement bu nit di wax da ngay déglu calmement posément ak concentration mais fexe ba en même temps nga évacuer par parloo yi. jeng yi. li la neexul li muy wax te dafa lay agressé te neexul la. li muy wax te bëggoo ko dégg. li muy wax te da nga xam dafay affecté sa nit wala sa ngëm-ngëm wala sa pas-pas. n'empêche que amal ouverture dënn déglu attentivement li muy wax lan la. boo teewloo loolu di nga mën a dégg bu boobaa. te di nga ci am ubbeeku bu yaatu boo xam ne danaa sut fi nga foogoon. effectivement. moo tax boo demee ci ñi nga xam ne ñoo yilifa àddina. buñ lay formé yow boo dikkee li ñu lay njëkk a jàngal mooy déglu. déglu li ñu lay njëkk a jàngal. capacité d'écoute. il faut nga am ko. parce que dañuy xam ñoom dañuy xam-xam yépp mu ngi nekk ci déglu. bu nit dee déglu rek nit bu mënee déglu rek dafay am xam-xam. il faut nga am capacité d'écoute. bul dégg du coow li rek mu jàll. mais teewlu li mu wax settantal ko. jëlal sa temps. benn ay alxuraan mën nga koo jàng at. nga nekk ci di ko creuser waat di ko settantal di ko topp. benn ay alxuraan xam nga danga may renvoyer ci li ma dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si wax ko. ni daf koy jaaxal. ku déglu alxuraan dégg ko naka la mënee toog 30 minutes di déglu alxuraan di ko teewlu te waddul. wax na dëgg parce que boobaa déglootoo alxuraan texte rek ngay déglu yow. texte rek ngay déglu. mais déggootoo dégg wax ji contenu wax ji déglu. yow texte bi da ngay dégg nii mu récité kooku mën na ko déglu 1 heure de temps. waaye ki nga xam ni contenu bi lay déglu. du dem 5 minutes mu arrêté. allahu akbar. wala dootul déggati wax ji. moom tag na bu yàgg dem na. yëg na dootul déggati wax ji. wallaahi déglu lii tax nit man ko mooy foog mu teewul. foog mu calme d'abord dans sa tête et dans son cœur. foog mu fexe bokk. xolam dal am tawféex xelam dal. moo tax léeg-léeg nga isolé wu ci bërëb bu calme bul kenn nekkul kenn du la déranger di déglu dara. nga gis kuy jàng dem ba fu sori ci àll fu kenn nekkul mu toog di fa jàngee. parce que dafa bëgg a concentrer énergie bi yëpp capacité bi yëpp ci li muy déglu. effectivement dina la permettre nga mën a dégg li muy wax. xam nga li yàlla di wax naan bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee. wala tawalaw anhu wa antum tashma'una. naka lazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'un. bul mel ni waa ji naan dégg naa fekk déggul. est-ce que dégg nga wax jooju. wax jooju loolu nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax jàngataat ko wax jooju. wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'un. inna shara ad-dawaabi inda llaahi. mais est-ce que oustaz fi nga dugg nii est-ce que kon mënuñu jàpp ni nit dañ koy yar ci moom capacité d'écoute dañ ko ciy tarbiya. waaye sëriñ bi jërëjëf nit da nga koy tarbiya da nga koy tàggat ci mu am écoute lii tax mu mën loolu. mooy du nekk toujours ci raj-rajloo. da ngay fexe ba ci dafay nekk ci calme. gis nga boo gisee ñuy soxla espace. ñu soxla fu calme kër gu calme fu kenn nekkul pour nit ki am sérénité am posé am lucidité mën a observer. parce que loolu mooy def équilibre nit ñi. dëgg la mooy tax mu am paix intérieure. mais bu fekkee da ngaa nekk tout le temps ci benn vacarme. sabar gaa ngi tëgg fii xar yaa ngay mbee fële bool yaa ngi daanu fële coowa loolu fii boo génnee ci dal ci lële. da ngay dem ba nekk nit ku rajaxoo yow ci sa bopp. dootoo mën a teewlu dootoo mën a déglu dootoo mën a jàngat. da ngay cof wax rek jàpp ni xam nga fekk xamuloo. dëgg la da ngay dégg wax. jàpp ni xam nga fekk xamuloo. wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'un. yàlla nañ bàyyi xel loolu. bul mel ni ki nga xam ne dafay wax ni dégg naa fekk déggul yàllaa ko wax de. dëgg la. ni inna shara ad-dawaabi inda llaahi summun bukmun lazina laa yaqiluuna ki gën a yées ci sama mbindeef yi man yàlla mooy ki nga xam ne dafa tëx lu nangul dégg. est-ce que du dégg du raisonner. mu ne kooku mooy ki gën a yées ci sama mbindeef yi. mais kon ñi nga doon tudd léegi nga xam ne dañuy jékki-jékki dem comme ça dans la nature. dem ba fu kenn nekkul garab yi wër leen. da ngay jàpp ne seen dégg bi ñu yar seen bopp ba di dégg yàlla moo leen permettre xobu garab sax bu yëngatoo wala picc sab ñu dégg ko. da leen di tànqal. leneen bu ñuy déglu yàlla leneen lu yëngu lu dul loolu da leen di tànqal. est-ce que déglu boobu. ci wàllu yi nit yàlla yi egg ba. Serigne Babacar Sy mën a toog naan lan tànk yi ngeen di duggee Tiwaawan daf may tànqal. parce que boo joxee yàlla nopp yàlla ubbi sa nopp moom. allahu akbar. non seulement mu dégg loolu waaye moom yàlla dëgg-dëgg tolluwaay jox nopp yàlla boo ko defee. yàlla ci boppam ubbi sa nopp ba nga dégg loo mënuloon dégg. est-ce que
sëriñ bi xam-xam foofu la ko nit yi wër ci déglu. mais kon sooy ñëw ci ñi nga xam dañoo am handicap dans les oreilles du ñu déggee nopp ñu tuddee na ma nit ñi baal ñoo xam ne dañu tëx te pourtant dañuy dégg seen dégg fan la egg. voilà xam nga ñooñu ci observation la ñuy xamee maanaam ñooñu xel la ñuy déggee du ñu déggee nopp. dëgg la. ñooñu xel la ñuy déggee. parce que day lire texte fexe na ba comprendre ni texte bi qu'est-ce que ça veut dire nga fan la ko araf yi xamuñ ko ni ñu koy bindee. mooy moom nga xam day bind li mu bëgg a wax da koy bind mënul wax du dégg mais day bind. boo koy tontu da nga koy bindal mu liir ko moom xel la ko déggee. soo ko yóbbu ci noppam kooku écoute bu sell lay am. déglu teewlu bu tal lay am. dëgg la c'est dommage que. mënul échanger. parce que day compliqué ci moom dafa laaj chaque jour mu bind nga bind mu soog a bind pour mu xam sa xalaat. wala nga gesticuler. donc te gesticule àndut ak dafay nekk wax boo xam ne façon forme communication boo xam ni du ànd ak contenu wax bi du ànd ak tolluwaay wax bi. dëgg la xam nga. muuma bu lay wax dara amul différence ci lim la wax même wax bi amul benn différence. dama laa bëgg par exemple bu la waxee dama laa bëgg toujours dama laa bëgg bi amul intensité. amul différence bu gën a teeng bu gën a woyof nit bu lay wax dama laa bëgg mën na la ko waxee lu gën a fort. dama laa bëgg. parce que maanaam bokkul. intensité bu ci nekk yow boo ko dégloo di nga xam tolluwaay. bu dee ci wax muuma rek loolu mënu la donc parce que geste la donc geste bi ça décrit toujours la même chose mooy dama la bëgg amul bu gën a élevé wu. bu ñu chercher à convaincre. voilà buy chercher à convaincre merci. buy chercher à convaincre. wala plus d'intensité wala plus de n'importe quoi pour gën a mën a exprimer sentiment bi ba nga yëg. ba yow miy déglu mën a yëg sentiment wu tolluwaayu ki lay wax lii fu mu toll ci moom. est-ce que. xam nga loolu dafay am. ci wax nga ko mënee waxu parole buy génn. mën naa yuuxu ko ma way ko ma wax ko ak dënn ma wax ko ak jooy ma wax ko ak waxin bu woyof ma wax ko ak agressivité yooyu yëpp bu dee ci muuma amul sens parce que même geste bi rek la. dëgg mais nag moom foofu moo tax boo koy wax du mën a déglu intensité donc nopp nag différence boobu la may. déglu nopp mooy moom waa ji parole la utiliser onde yi du bokk oscillation yi du niroo. donc fréquence yi ci sa biir nopp ci sa biir ruux du bokk. est-ce que. ñetti nit mën nañ laa wax même kàddu bi ngay yëg ci bii doo ko yëg ci kee lu tax te même baat bi lañ la wax. ñetti nit wax la même baat bi nga yëg ci kii yëgoo ko ci kee. diw jàng benn surat nga jooy ma jama faal jàng ko yëngalu la sax lu tax yàgg ngaa dégg koo jàng jooyu. yàgg ngaa dégg ko jàng faatixa du la def dara. dëgg la bis nga dégg keneen jàng faatixa nga jooy. lan moo nekk ci faatixa ak bu kële lu leen wutale ba tax nga jooy ci bu sëb. parce que contenu bi nekk ci kàddu yi la. loolu nag est-ce que muuma mën na ko distinguer moom mënu ko am. toujours boo ko jàngalee Fatiha ay mouvement ngay def. mouvement lay comprendre ni Fatiha rek nga jàng point. du mën a xam donc ce qui veut dire que loolu c'est important nit ki la capacité d'écoute. boo koy permettre mu nekk nit. ba pare day am benn paix intérieure bu koy jox. nit bu mën a déglu nit il faut que mu tàggat boppam ci calme. ci calme xam nga dafa am benn philosophe bu doon wax naan. nit ki riche spirituellement. nee na wéetaay la solitude. apporte l'homme riche spirituellement ñaari mbir ñu ne ko yan mu ne l'un c'est d'être de ne pas être avec les autres et l'autre c'est d'être avec soi-même d'être seul quoi. ça le fait d'être gis ni ci yàlla yi daan bëgg di wéet. nga wéet ak sa bopp yow kese toog sa toogaay bopp wéet ak sa bopp. daf lay permettre nga mën a jàngat nga mën a gis mais nit ki riche spirituellement daf koy soxla. moo tax ki nga xamante ni si nag amul capacité d'écoute. amul richesse du am richesse intellectuelle. du am richesse spirituelle. maanaam du mën a dunde boppam du mën a dund ci boppam ci yëg-yëgam du mën a dund ci yëg-yëgam. effectivement sentiment yi muy yëg-yëg yi muy am ci yàlla di xalaat yi muy am di ko sourire loo mu koy wéttali xalaati boppam di ko wéttali est-ce que gis nga. say xalaati bopp di la wéttali. say xalaati bopp di la sourire loo. say xalaati bopp di la apporter la joie. di la apporter mbégte di la apporter tawféex say xalaati bopp tout simplement. loolu mooy xalaat boo xam dafa dellu ci yàlla te loolu li koy may nit mooy capacité d'écoute. moo tax yàlla ni kon nag bu leen déglu bu leen dégg. bu leen dëddu. ginnaaw bi ngeen déggee. te bul mel ni ñi nga xam ne dañ naan dégg naa fekk ñoom déggu. ki gën a yées ci yéen mooy ki dul dégg. ki dul déglu. kon donc la capacité d'écoute mooy dimbali nit mu mën a dégg yàlla mu mën a dégg dëgg mu mën a comprendre. te loolu pour mu mën ko foog mu armé woo loolu ala kulli xaal foog mu jëf épargner écarter yëpp. teewlu te dal am sago déglu tolluwaayu araf yeeg baat yi. dëgg-dëgg au vrai sens du terme
ba pare noppi. nit bu dégloo nga def discours nga wax ba pare dafa war a noppi jàngat li nga wax seetlu ko settantal ko vérifier ko fexe ba bu mu ci dugal xeen bi mu am wala mer bi mu mere kenn wala cause bu muy jéem a défendre la jéem a écarter yooyu. la jéem a écarter yooyu déglu la vérité en toute sincérité. bu fekkee nit ki dafa ñëw di agresser même li nga gëm sa foi. déglu ko en toute sincérité. bu nit dikkoon boo ko nanguwul déglu rek koo gis nanguwul déglu rek mooy li mu gëm wérul wala moom ngëmam wérul. dëgg la. est-ce que di nga wax ci. mooy li mu gëm am na sikk wala moom ngëmam ci boppam moom am na sikk. am na sikk dëgg la. waaye bu nit dikkee attaqué la ni la diiney l'islam du dara ay caaxaan la. nga reetaan ko. ni ko toog ni ko lu tax nga wax ko. ànd ak dal ni ko lu tax nga ni diiney l'islam ay caaxaan la. kooku mooy ngëm wér na te li mu gëm wér na. du tiit waaye soo ma ko waxee rek ma tëb sa kaw tàkk sa kaw. mooy man am naa ay jaune d'ombre yu may jéem a masqué. am naa ay yu ma ëmb morceau yu ma muur mbàjj bañ ko tudd. am naa ay dugg ci sama xol ak ci sama xel yu may perturbé. ma bañ nga yokk moo tax ma agressé la pour nga arrêté. effectivement wala li ma gëm am na ay doute yu leerul am na ay incertitude am na ay lëndëm am na ay jaune d'ombre ma bañ nga laal ko moo tax ma yuuxu la pour que nga arrêté. te loolu c'est malhonnête. loolu du nit ku sincère du nit ku dëggu. dëgg la. amal capacité d'écoute même bu fekkee dafa jàpp dafay jéem a agresser sa foi vérifier ba xam li muy wax loolu nekk na wala nekk. jàngataatal li muy wax donc il faut que nit ki imam mën a déglu loolu moo koy dimbali ba tax mu mën a am équilibre. pour mën a comprendre yàlla comprendre société bi comprendre xam-xam mais également am paix am jàmm am tawféex ci biir boppam. effectivement comme ki nga xamante ni dafa nekk. nit koo xam ne ku am patience la ci wàllu écoute parce que soo amulee patience doo mën a déglu parce que bëri na koo xamante ni dina teew ci fu ñuy waxee mu teew fa te du fa teew. effectivement mu teew ci fi ñuy waxee. te fekk ne jëmmam moo fa teew. waaye li war a dégg ci moom teewul. loolu moo tax sëñ Babacar daan ñu renvoyé ci jege te sori. sori te jege. am na koo xamante ni teew ni ci cours bu nit di defaroo te defaruwul. parce que déggam teewul. naka la ñuy def pour indi suñu dégg mu teew. trouble de la concentration mooy li tax nit du mën a déglu. te loolu parfois environnement bi moo koy provoqué. dëgg la. nature bi jamono ji. jamono ñi ñuy dëkk ci ville yi. booy seetlu li ma la wax. da ngay gis ni ñi dëkk ci région yi. ñoo lay gën a dal. dëgg la. ñoo lay gën a mën a déglu. effectivement. waaw nañ jàngat loolu lu tax loolu rek tout simplement ñoo lay gën a dal parfois ñoo lay gën a mën a déglu. booy wax mën a toog noppi nii di la déglu ngay wax rek ñu toog di la déglu. mais nitu Ndakaaru mënu ko. dëgg la. booy wax muy wax automatiquement du dal day bare wax day fitnawu même booy wax ak moom du concentré wu. munul tekk. munul ngay wax ak ñoom mu ne teg téléphone am teg lépp ñu teg ni fixé le dans les yeux déglu la mënuñu ko. bu ma lay déglu nii laa lay déglu waaw nga ne lan wax nga dëgg kay ana kii xool ma kii maanaam waaw nga ne mënuñu teewlu parce que dañu am trouble de la concentration. et c'est dangereux. est-ce que nit dina dégg boppam. si. bu dégloo boppam te waxul quoi dafay toog rek dégg boppam. oui c'est possible. bu dégloo. dana dégg boppam. xam nga boo demee ci ñi ma lay wax noonu. bu nit ñëwee ñu lay former pour nga mën a dégg. kii lañ lay def. bu ñu xamee ne yow mënoo déglu ci n'écoute pas dañuy gis ne duñ la jàngal seen ñuul amul njëriñ parce que doo ko dégg. donc dañ lay arrêté ni la demal jàngi déglu ba pare demal nga jàngi déglu. soog a ñëw ñu wax ak yow mënaguñoo wax ak yow parce que yow mënoo déglu. bu boobaa li dañ lay yóbbu ci benn réunion buy am 2 fois par semaine. réunion bi fukki nit lañu. ñun la yow saa boo ñëwee yow amoo droit wax déglu rek yow. waaye dañoo bëgg ñiy wax ñëpp kenn ku nekk li mu wax nga jox ñu sa xalaat yow après. est-ce que gis nga. macha allah. nga ñëw toog di déglu. kon donc kuy wax di nga ko déglu. tu es obligé. oui parce que da ngaa war a def benn compte rendu. effectivement. bu kële paree nga noté loolu. kële paree nga déglu ko attentivement mu wax nga def ko. kii pare nga def ko di ko def ba pare nga indi kayit yi. lii laa déglu li ñu la noo gisee. nga ne diw li mu wax d'accord ma ci parce que diw li mu wax d'accord naa ci parce que waaye nag c'est-à-dire indi say explication. daa baax dencal delluwaatal. nga jàppoo ko ay weer mën nga ko def ay weer. yow da ngay assister réunion ba mu jeex te yow doo pippé benn mot déglu rek ngay def. dafay commencer moom nit kooku di adopter déglu di am habitude écoute. très important. mën na dem ba bu ñu ko léegi participer ci réunion bi sax du am envie wax parce que léegi déglu moo koy dàqal wax. effectivement. parce que day commencer am goût ci déglu. xam richesse bi nekk ci déglu. nit ñi seen xalaat ak seen gis-gis. effectivement déglu nit ñi seen xalaat ak seen gis-gis.
seen foi seen ngëm-ngëm boo nga koy déglu di ko interpréter di jàngat. c'est passionnant c'est très passionnant. macha allah nga juróomi nit yi di toog waroo. kenn ku nekk indi argument am nga déglu ko c'est très passionnant. ngay xool pourquoi kii déggee nii pourquoi kii gisee nii pourquoi kii xalaate nii ci foofu ngay dem yow da ngay commencer nag yow mu lay jox benn xam-xam bu yaatu. bu ubbeeku ba pare da ngay am ubbeeku dënn. léegi nit dootu la wax lu lay perturber. effectivement parce que tu as l'habitude d'écouter. et ça va te pousser à nga génn ci la philosophie de répétition dem ci philosophie de l'application. mais effectivement tu vas appliquer maintenant. même egg na ci parce que problème neuronal la souvent dañ lay habitué loo ay images. ñu lay permettre ngay concentré wu. tegal ay images yoo xam ne dañuy teg ay cercle teg ay points di la observer loo benn point. effectivement wala fi nga toog fixé ko ñu la fixé ko pendant tant de secondes bàyyi ko nga bàyyi ko ñu la fixé bële yu mel noonu. si di la travailler parce que tellement c'est important. parce que tellement dañu xam importance bi. effectivement moo tax tey jii da ngay gis ku taxaw public wër ko muy def discours bi dañuy yuuxu noonu rek. mais dégguñu sax li muy wax. dëgg la dañuy yuuxu noonu rek. du ñu dégg du ñu comprendre. su ko defee nag ñàkk a comprendre googu moo leen di sonal. ñàkk a am mën a am teewlu googu parce que dafay raxas sa biir ruux maanaam capacité d'écoute ubbeeku googu daf lay yaatal ci sa biir day mel ni sa biir dafa ubbeeku dafa yaatu. da ngay xajoo yu bare da ngay am sakkina doo buux-buuxloo ci sa biir. dëgg la mais bu amul capacité d'écoute dafa mel ni sa biir ruux day buux-buuxloo yow doo dal. mooy ñooñu nga xam ne bu ñu duggoon ci kër fekk kër gi ni tekk sax da ngay gis ñoom dañuy jaxasoo. dëgg la parce que calme bi moo leen dul arrangé. effectivement fu calme. dañuy dugg fël fii yëgal fële waaye yéen seen kër gi wéet na di fël buntu bi daaneel bool yi pour bruit am. des gens qui se retrouvent dans le désordre. parce que c'est dans le désordre la ñuy retrouver ce qu'on appelle la cécité au désordre. effectivement ñu am la cécité au désordre. dëgg la gis désordre duñ sentir ci digg bruit. la ñuy nekk à l'aise effectivement dëgg la foofu la ñuy nekk à l'aise. mais foo leen indi fu calme rek ñu ñax na. bokkuñu dëgg la. ça veut dire que kooku nit ku feebar la. gis nga c'est comme le mythomane. le mythomane buy wax dëgg day gêné wu mais buy fen ci lay nekk à l'aise